ak sëñ Babacar waaw Fall Fall sëñ Abdou Karim Ndiaye sëñ Cheikh Wade Ndiaye di juróom-ñaari junni seen addiya la sëñ Cheikh Wade Ndiaye moo ñu fi yabaloon ak njabootam lañ dafa wax ni moom sëñ Abdou Karim bi moom sëñ Cheikh Wade la ko fa indi woon ngir muy jàngal gone yi ak di leen yar ak taalibe bi waaw ñu baaxoo woon nag waxtu at mu jot dem ci sëriñ bu nekkal sëñ Touba bu ñu ko siyaaree nag dem ci Cheikh Ibrahima Fall tey jii nag tànk yooyu lañ dox si woon dañoo xëyoon ci Cheikh Mountakha waaw ñu jóge fa nag ne nañ ñu fii si Cheikh Ibrahima Fall siyaare si ko indil ko seen addiya di yeesal seen pas-pas ak seenu jaayante waa ne yóbbanteem sëriñ Cheikh Wade nag nee na mi ngi doolee yeesal ak yitteem ci yow waaw te di la ñaanal nga yàgg fi te wér sàkkul nga ñaanal ko moom ñoom ñëpp li seen yitte mooy jekku ndigal rek mooy seen bëgg-bëgg nga ñaanal leen daa mel ni ñi si ëpp ay ndaw lañ naa sëriñ bi ñaanal leen ba ñoom ñuy ndaw yu barkeel waaw di ay taalibe yoo xam ne yu nangu ndigal la ñuy doon waaw waaye nag am xolub mën koo jëfe barkeb Cheikh Ibrahima loolu moo doon seen i kàddu waaw Nourou daara Nourul Mahahidi Sëñ Saliou moo ko tuddee woon Sëñ Saliou Mbacké ko tuddee nee na mi ngi leen di nuyu di leen jottali ak cantam ak ngërëmam
di leen xamal ni addiya ji agsi na fi moom nee na xolam sedd na si bu baax waaye li ko ñor dëgg mooy booloo gi ngeen booloo ñëw fi moom nee na loola sedd na ab xolam nee na mi ngi leen di ñaanal li ngeen di bëgg lépp di ko sàkku yàlla saa borom jox leen ko nee na mi ngi sant Serigne Cheikh Wade moom it te di ko siyaare di leen xamal ni ngeen xamal ko ne ko Serigne bi nee na sant na ko gërëm na ko xolam sedd na si moom mi ngi koy ñaanal moom it yàlla yàggal ko fi te wéral ko te mottali ay yéeneem yàlla defal leen tawféex jéego yii ngeen dox si tey muy jéegoy siyaare sunu sëriñ bi nangul leen ko te lépp lu ngeen si am si lu baax rek ñu làqal leen ko fu yàq eggul barkeb Cheikh Ibra dañ bi ne sant leen gërëm na leen mi ngi leen di ñaanal waaw yàlla na ngeen dooni mag ay murid saadix yoo xam ne waaw ñu liggéeyal sëriñ bi faw rek waaw te daje ngërëmam barkeb Cheikh Ibra Fall dañ bi ne sant na bu baax gërëm na leen bu baax a baax waaw waaw daal wér na moom lii firndeel na ko wax dëgg yàlla waaw lii firndeel na ko daa boole jàng waaw wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan waaw dañ ko sant leen bu baax a baax waaw nee na ngeen nuyul ko sëriñ bu baax te santal ko ko waaw nuyul leen ko sëriñ bu baax te santal ko ko waaw bu ñaari ngeen def ko ci ñëpp am ci rek kon yéen ñëpp tàllal leen rek te ngeen fas li ngeen bëgg waaw da ngeen tàllal seen loxo te fas li ngeen bëgg waaw barke Cheikh Fall sëñ bi ñaanal leen waaw ñaanal leen baax amiin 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 Ndigal